Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mu mel ne président Ousmane Sonko roy waay la ci Afrique ndax bu ñu xoolee rek jëf ja nga xamante ne doon na ko def moom ak waa Pastef muy bracelet yooyu nga xamante ne rek moom la ñuy sol di ko rek def seen ab combat mu mel ne rek loolee daal dinay dem ba fële ca diwaanu Congo ndax kat congolais bu ñu xoolee rek ñoom tamit ña ngay roy ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ci wàllum bracelet maanaam dañu di far seen ay bracelet yéen a ko gis nii rek ngir rek daal di koy inspiré wu ci nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko mu mel ne kon Ousmane Sonko Afrique yi yëpp rek ñoom ñoo ko xam ngir ay jëfam yi muy def ak ay révélation yi muy wax ñëpp a koy suivre mu mel ne kon bracelet yi ginnaaw ba nga xamante ne fii ci Sénégal ñu ngi koy toppandoo gis Khalifa Sall mu koy def bi yoon nag ñoo ngi ko gis fële ca Congo opposant yi rek ñoom ñoo ko nekk di def mu mel ne kon président Ousmane Sonko doonatul ku ndaw fii ci Sénégal ndax kat ñëpp rek ñu ngi koy bégg saa su ne ba di ko toppandoo di ko roy ci jëf ji nga xamante ne rek mu ngi koy def saa su ne moom mi di président Ousmane Sonko.